actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw toujours. mbiri mu ngi wëy dafa am nag yenn ay faits yoo xam ne ay faits nouveau la comme benn audio bu 7 minutes bi nga xam ne moom la police tegoon loxo dégg ko si téléphone Bah Diakhaté audio bi nag si diggante ki nga xam ne moom mooy imam Cheikh Tidiane Ndaw la ak ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté nag par rapport ak charge yi moom dafa détaché wu moom nee na li nga xam ne moom la imam wax moo gën a grave que moom lu mu wax say kàddoom moom nee na Ousmane Sonko c'est une bonne personne moom Bah Diakhaté moo wax loolu moom moo ne Ousmane Sonko c'est une bonne personne dama leen koy liiral pour ngeen gën a déglu li nga xam ne moom la wax moom premier kàddu mu ne je n'ai pas accusé Ousmane Sonko comme le prétend l'imam Ndaw moom mooy réponse bu gën a catégorique ba ci kanam après moom nga xam ne mooy imam Ndaw moom mu ne on m'a dit qu'il y a des insultes. dafa bëgg a wax ne imam Ndaw li mu wax moo gën a pire que moom li mu wax moom mu ne moom lu mu wax moom Bah Diakhaté mu ne moom j'ai dit que Ousmane Sonko est une bonne personne avec des valeurs très adulées par les jeunes. À ces cas mu ne compte tenu de tout ça et de tout ce qu'il raconte on a l'impression que le PASTEF est favorable à l'homosexualité mu ne moom loolu la wax moom dane moom le PASTEF est favorable à l'homosexualité mais nee na waxul ne Ousmane Sonko moom moo nekk li nga xam ne moom mooy liggéey ñu ni mel say kàddoom moom Bah Diakhaté si kanam muy poursuivre mu ne et donc je demande à Ousmane Sonko de prendre une décision radicale à l'encontre de cette pratique mu ne moom day ñaan Ousmane Sonko mu jël ay décision ferme par rapport ak li nga xam ne mooy mbiru homosexualité maanaam li nga xam ne mooy criminalisation li nga xam ne ñu doon ko wax loolu la Bah Diakhaté wax maanaam jamono ji maanaam li ngay tuumal nee na moom li nga koy wax ne moom moo wax ne Ousmane Sonko moo wax lii moom moo def lii moom mooy liggéey homosexuel yi moom nee na moom loolu nekkul dëgg waxu ko nee na Ousmane Sonko nit ku baax la am nay valeur Ousmane Sonko daal lu mu koy ñaan mooy mu jël ay décision par rapport ak li nga xam ne moom mooy mbiru homosexualité. D'accord léegi boo doon comparé kàddoom yu njëkk ak kàddu yu tey ban analyse wala sax ban jàngat nga ci mën a def. xam nga Rebeuss neexul man def naa ko dafa tàng jër jamono jii nii loolu peut-être am na lu tax mu changé ay kàddoom mais nag par rapport ak kàddu yi nga xam ne ñu wax dañuy ñëw rek par rapport sur les faits bi ñu wax en tant que li nga xam ne moom la ñuy dañuy analyser wala en tant que chroniqueur.